Samil alim min syarri iblis wa junudihi. Summa salatu wa salamu ala asrafil anbiya wali awliya sayyidana wa habibana wa syafi'ana wa maulana muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Nuhayyikum bi tahiyatil islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bokku julli di ñu bokkal yalla nga xamni kenn mënu cey genn moromam ndax kenn da cey bolewul moromam lepp mi ngi aju ci subhanahu wa ta'ala kon bu ñu santate yalla ñi ngi gëreem Suleyman Sen di gëreem Ibrahima Sis ñom ñi nga xamanteni ñom ñoy yor émission bi di gëreem Sen Media TV di ñaan yalla yalna yalla gën ko yëkëti yalna ko yalla doole ci barke sayyiduna Muhammad rajo yi magi fu ñu ag yalna fa ag tay nak ñu bëgg and ak yeen sen mbokk kuy def émission bi Oustaz Maodo Fall bëgg waxtane lan moy walu koor ñu ngi ci shehru ramadan al mubarak wëru koor bi nga xamanteni yalla ko barkel di ci wax ni ben ay ya ayyul lazina amunu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazi min qablikum la'allakum tattaqun yalla ko wax yeen ni nga xamanteni ñi fi jitu won faratal na ci ñom koor kon nak ñimako faratalé ci ñi nga xamanteni ñom ñoo leen fi jitu ñoon la ko faratalé ci yeen kon nak doomu adama warna mëna xam position ci yalla nit warna xam lan mo tax yalla djel koor muy farata ci mom pour mu wara jaamu yalla muy jaamu go xam nak bu jaamu yalla daf koy jariñ waye nak ñaka jaamu go mom lay lor mais du lor suñu borom ndax nit munta lor yalla nit bopam lay lor bo xolé ngeene li nekk ci wéru koor promotion la lélé nga dugg orange money ñun la orange money amna tay 300% bo jindé crédit 1000 francs nga am 400% mais yalla dak def ñepp promotion tax yalla waxon yenenbi sallallahu alaihi wasallam niko asawmu li wa ana ajzi bihi man koor mako momal sama bop ta makoy fayal sama bop kon yenenbi yow na nga dégager wu ci lolou yalla ko wax niko metti gi metti xifal nga xif maral nga mar kañ nga gëjëlek bi ne as-salatu khairu minan nawmi lodon nek dang koy bayyi ngir gëm yalla ngir wormal sunu borom ngir wormal wer bi ak di jaamu ko xamanteni yu'minuna bil ghaibi da ngay jaamu yalla ci kumpa ndax lan gëm nga gëm subhanahu wa ta'ala kon nak lolu ku gëmul yalla do ko man ndax bo xolé ramadan li ci nek ci ay ngeenel yalla nñ ko yalla yombalal ci barke sayyiduna muhammad ndax raagi yalla mu ci wax naan ridwanullah ramadan raagi moy ridwanullah kep ku bëgg nak am ngeerum yalla nan nga wara def ba yalla gëreum la ku bëgg yalla gëreum la ndax da ngay tok di nelaw wala ndax da ngay tok di xawaré wala ndax da ngay tok di jëw wala ndax da ngay tok di rambaaj lool nak nga bëgg ëlëk yalla gëreum la fan nga wara mëna jaar fa man kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan way way ku yaakar dajé ak yalla ëlëk sey mbir bax fexel ba bu wéru koor téro bo amul ngant febaro nanga ko wor comme niko yalla beugé comme niko yalla santane ci aya bi man kan minkum maridan aw ala safarin fa iddatu min ayyamin ukhar yalla neena nak yow mi nga xamanteni da nga dem ci médecin bi mu xol la jox la say garab ni la nak bayil ba wër bis ya nga ci am nga fay ko yalla neena na nga deglu médecin bi yow mi tukk bu sori nga bañ lorange am ku melni kuy joge senegal di dem bitim rew ta xamo fa dara yang fay doga dem xamo ban heure lañuy dop xamo sen programme sunu borom neena fayal bis bi nga dem ba ag xam sen programme nga meuna and ak ñom bu ko defé jamm meuna am kon yalla lepp daf ko tek ci la yukallifullahu nafsan illa wusaha donte mo digele wéru koor nak mais tegul doomu adama lu mu meunul yalla lu mu la tek non nak man nga ko ragi moy ridwanullah mim gi moy mawiza nga dem ba am kolute yalla am kolute ci yow ku beug yalla am kolute ci ne nak du ay tiaxan mo la koy may
comme ni mam cheikh sayyid haj malik waxon ni fa ya ajaban man yahrabu naru naiman yemuna ci ki nga xamanteni dafa ragal safara ta foko fek mi ngi nelaw wa man yatlubul jannati huwa laibu kuy sakku aljana ta foko fek tay mi ngi fo ñaar ñi jaaxal nañ ma han mim gi moy damanullah yalla garantie la aljanna ta ku ne yaakar nga euleuk way way bo woré nga dem ci sunu borom yalla garantie la aljanna yalla tabal la aljanna ni la fatahal abwabal janni bi ay shay'in kay nga dugg aljana ci fum la nexé ndax la li nexi auto bu rafet bi yépp gissoko won yow dal la nga gisson moy rek sa beut da nga tek ci yalla sa jamu yalla sa lepp sa orientation ci subhanahu wa ta'ala da nga dan jakam di sax bu wéru koor ñëwé nga mëna wor ngir jamu yalla alif gi moy ulfatun yalla ñewante la nga dem ba nak way way ku yalla ñewante raw nga nit ku mu wara dakantel moy kiko raw ci yalla koku la wara rawantel mais amul droit ngay rawante kenen ko xamanteni ci walu terang la ndax yan wërseug la wa ma min dabatin fil ardi ila ala allah rizqa yalla kuko jaglel mais nak bu muté fexel ba nga tek sa tank ci hudan lil muttaqin way way na nga tek sa tank ci jamu yalla noon gi moy nurullah ku ne bëgg na leer leeru yalla nak boko bëgge du ci xaan mo la koy may kon ngeen xamni ramadan moy lolu xaraf bu ci nek amna num ci taxawo kon lolu nak niñ fi wax yépp ci ay ngeenel yalla ngi ko yalla yombalal ci barke sayyiduna muhammad lo xamanteni fukki wër ak ben ngay lek di naan yalla ñew ni la ben wër jaamul ma ci yalla te jaamu bo xamanteni ëlëk boko jaamu yalla fay la han boone assalamu alaykum nga am 10 points nga wax assalamu alaykum wa rahmatullah yalla bindal la 20 nga wax nak assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yalla bindal 30 tiyaba non ngay jange alquranu karim yalla dila bindal xaraf bu ci nek yalla bindal la ci 30 tiyaba kon yalla bëgg na doomu adama ndax alquranu karim ci jamono bi la wacc ci wéru koor la wacc ñu yalla tanati ben guddi bu goko am tane mi ngi nan ina anzalnahu fi laylatul qadr wa ma adraka ma laylatul qadr khayrun min alf shahrin jundi wer guddi ge ko gën kon guddi gi lu mag la nekul nak laylatul khaware guddi gi nekul laylatul khaware nekul laylatul khandor nekul laylatul kharan nekul lolu ndax yalla waxul lolu laylatul qadr khayrun min alf shahr la yalla wax kon nak bo ci sagane bay khandor wala ngay khaware wala ngay xëndelu kon nit ñi raw nañ la ñi nga xamanteni ño taxu won guddu gi malaaka yi and ak ñom hein inna rahmatallahi kharibun min almuhsinin ñom yalla day def ci ñom yermande ndax wa nahnu aqrab min hablil warid yalla mo la gëna jëgé seen bu mu xol kon nak lu way di daw lu ne na nga daw fa firru ila allah na nga daw wuti yalla na nga daw wuti sa borom fini ni koor gi benen weer lañuy wax mi nekutul bi biñu waré demb ba am ben fan lepp jeexna kon nak dañuy ñaan yalla li ci yalla dig doomu adama yi ak ngeenel gi ci sunu borom wax yalla nañ yalla teel sheytane yalla nañ yalla teel iblis yalla bu nu murtat yalla bu nu genn ci diine lepp luñ ci jaamu yalla yalla nako yalla nangu ci barke sayyiduna muhammad yalla lañ fi jaare set faaw ci ay bakar kama yu naqat sawbul abyad min danas comme ni ngay jele yere bu wex mu am gak gak nga jox ko soxna si mu fotal lako ba mu set defal la ci parfum bu fo genn ñu mën la xolaat yalla ñu yalla raxase non suñu bakar ci barke sayyiduna muhammad barke alquranu karim barke cheikh ramadan al mubarak kon nañu wajalat suñu bop ndax bo xolé alquran rek wal asri doyon na lay wal asri innal insana lafi khusr ila allazina amanu bu lolou ñewulon ñep am jafé jafé ndax yalla dafa wax ni doomu adam yep dañu perte bam dess lan ila allazina amanu way way ñinga xamni ñom ñoo gëm yalla ñom ñoo gëm yalla gëm sayyiduna muhammad ñom nak wa amilu salihati tay jëf jëf ju bax wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri ñom dañuy deggante deug te dañuy muñ
buñu gisé lu len metti ñu delu ci ayé bi ispiru wa sabiru wa rabitu waaw lu len gis lu len nakari dañ koy jaamu yalla kon nga xam tane wéru koor du yombu wéru koor yalla ma koy fayal bopam xet gi nga xamanteni mi ngi dégager ak li ngay xey leko ba ngor xet gogou mo gënal yalla parfum mix xet gogou motax yalla neena ki wor amna ñaari mbekté ñu ko ban ak ban la muni bu bëggé dem bay dog koku day contane ñaarël bi yalla neena ëlëk bu dajé ak man yowmal xiyam durus innal ladhina amanu wa amilu salihat kanat lahum jannatun firdaws nuzulan te yalla du wéddi bopam yalla du bindé crayon yalla du wax du gomé doomu adama moy wax di gomé mais li yalla wax dana ko def bo xolé iza zulzilatil ardu zilzalaha yalla neena ëlëk yowmal xiyam suuf dañ rëngi rëngi wa akhrajatil ardu ashalaha lu suuf neubon dina ko genné doomu adama taxaw nan waxalal insanu mala ay yalla tay lan mo xew da nga sagnon wéru koor dang ko sagane bi say morom dan jaamu yalla dan wer wor wi duko wor mal yow ngi la fekkon ci lu la xamanteni daf lu neexon iblis nord la jemeeli ci bopam te kep ku dugg ci terrain iblis di nga bëgg wacc fo xamanteni bu la fi iblis wacce do am passe pour ñibiswat kon nak li gën moy dugg ci terrain sunu borom mo upp solo legi nak bu lolu amul après gatch ngay am legi nak fa man kana yor ju bobu do ci bok ku yakar dajje ak yalla fexel ba say yef bax kon koku nak dafa jël ay mbirum selal ko di jaamu yalla wer wi daran yakam tu mu ñew pour mu wor wor yalla nak won wa khalil insanu mala doomu adama di lay yalla te lan mo xew yalla nako yawma izin tu hadisu akhbaraha bis ba nga xamanteni den no len ko xibaral nan yag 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 ñi nga xamanteni dañuy sagane weru koor ëlëk yowmal xiyam dañu ko reccu yalla nak ni nak tay nak lay fay wor kat di tay da len ni fay julli kat di tay la len ni fay hein ñi daan joxe azaka tay la len ni fay ñi daan jël sen alal diko dimbali neew di doole tay lañu am fay yalla waxo ni faman yamal miskhala zarratin khayran yarahu wa man yamal miskhala zarratin sharran yarahu lu way ligeyon ci lu bax tay ngay fayeku lu way ligeyon ci lu bon tay nga koy gis tamit ndax lan wa ma tuqaddimu li anfusikum min khayri tajidu indallah mën nañu bañ am compte bancaire fi buñuy dund waye ëlëk buñu démé ci yalla faaw ñu am compte bancaire suñu compte bancaire nak moy lan lu bax lañ cey def te fi lañ koy liggéey wabtaghi fima ataaka allah darul akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya han cër bi la yalla jox ci kaw suuf nang ko jël moy soxna ci la yalla jox doom yi la yalla térélé auto bi la yalla térélé waye nak fi ngay al-akhirah fi nga koy wajale fi lay baxé dé al-akhira do baxé feulé feulé mom bisub fay la yalla day génné dossier kullu unasin alzamnahu ta'u fi unuqi bép doomu adama yalla néna say dossier dama lako gal té li gëna graw ci ay dossier mën nga denc yow say dossier mu dal di rër wala janax gi nek ko mais nak yalla néna séni dossier du rër ci man du rër du maxa kon nak nañ ko bayyi xel xamni wèr wi bu ñëwé julit yépp wara am mbékté ku xam lu ci yalla du dexeñ ku xam ni ci yalla wax est ce que dewe da la fekkat amna ku mu fekkon daw mais ren fekk ko fi du yafu so moko yobbu mais dafa matal ndax lan aya bi moko jaxal tabarakallazi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir allazi khalaqal mauta wal hayata yabluwakum ayyukum ahsanu amalan kon ngeen xamni yalla de la ñëk bi dogo bi dund kon fa tabarakallah lo lañ amon ci émission bi sen mbokk sen xarit sen soppé oustaz maodo mo andon ak yeen ci sen tv media di def waxtaan bi yalla yalla barkel télé bi yalla nako yalla yëkëti ci kaw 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 fepp fuñuy déggé télé yi magi yalla nañ ko fa dégg mbokk yi nga xamanteni ñom ñoy émission bi tamit diko taxaw yalla yalla guddal sen fan yalla yalla doli sen teranga ndax vraiment bu nit de dox ci walu diine war nga ko ñaanal mu baña am pak pak yalla yalla musul len ci ciat lamiñ bala non rap jinne lepp li lo doomu adama yalla len ci yalla musul wa ma zalika ala llahi bi aziz assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu